على ذوي التقدم. alhamdulilah wasalaatu wasalaam ala rasulillah salaamaaleykum ñu ngi lay jaajëfal bu baax Seydina Aline di la sant di la gërëm ci laaj bu am solo boobu nga xam ne moo jëm ci wàllum gàmmu ñi nga xam ne ñooy gàmmu anam bi nga xam ne noonu la ñuy gàmmoowe ndax dëppoo na ak ni ko lislaam ndax dëppoo na ak sareetul islaamiya wala ndax dëppoo na ak njàngaleb yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak ñi nga xam ne it ñooy diingat gàmmu di ko weddi ba àgg ci naan bidaa la ba àgg ci naan bidaa sax bidaa sayyi'a la boo xam ne daanaka da ngay déggee ci wax ji ne warut am lu xaraam la kenn waru koo def liñ ciy tontu rek mooy laaj bu njëkk bi mooy Sénégal ni ñuy gàmmoo am na si ñoo xam ne seen gàmmoo am na solo lool rafetlu nañ ko damay faral di wax ni jullit moom bés bu nekk gàmmu la ci moom su dee dégg nañ ak xam nañ lan mooy gàmm bu dee bëgg yenent bi la ñuy woote loolu warul denc yow lu ñu lay mooñaale la war a doon waaw in kuntum tuhibbuuna allah fattabi'uuni yuhbibkumu allah maanaam gis nga bëgg yàlla balaa moo wér foog mu ànd ak bëgg yenent bi alayhi salaatu wasalaam moo tax gis nga lislaam sax boo ciy dugg boo waxoon ashhadu an laa ilaha illa allah nga yem fa faqat dañ lay naan des na foog nga boole ci wa ashhadu anna muhammadan rasulullah sallallahu alayhi wa sallam maanaam yenent bi alayhi salaatu wasalaam dafa am dayo bu rëy a rëy a rëy ci lislaam kon bëgg yenent bi bu dee mooy tax ngay gàmm yow chaque jour sa dund gi gàmm la war a doon am cofeel ci yenent bi ak topp sunnaam bu dee moo tax ngay gàmm chaque jour sa dund gàmm la war a doon kantaa nag ni nga xam ne noonu lañ koy defee muy daje takk ay baas takki rajo woo nit ñi loolu it du am solo la ndax benn anamu conférence la boo xam ne dañ ciy yaatal waxtaanee ci mbirum yenent bi waxtaanee ci sunna si yenent bi su fekkee yenent bi lañ ciy waxtaanee ndax léeg-léeg da ngay seetlu ci gàmm yi am koo xam ne nee na yenent bi lay gàmmul waaye gàmm bi minal alif ilal yaa doo ci gis dara yenent bi duñ ko waxtaanee daanaka sax bu ñu fa tuddee turam lu néew lay doon waaye seen maam wala seen sëriñ moom la ñuy waxtaanee te pourtant nee nañ yenent bi la ñuy gàmmul loolu beneen fawda la kon yow mënoon nga tuddee sa guddi gi neneen nu bokkut ak gàmmu ak màggal juddu yenent bi alayhi salaatu wassalaam ndax lan sa gàmmu gi gisuñu ci dara yenent bi beneen bi it mooy da ngay gis koo xam ne la yenent bi santaane minal alif ilal yaa newu ci maanaam nekkul ci dara yenent bi alayhi salaatu wasalaam ba noppi bu gàmmu jotee mu bëgg a déplacé wu dem jóge ci barab dem ci barab ne day gàmmu ji kooku mënoon na toog te sax ci li yenent bi digle alayhi salaatu wasalaam moo gën fuuf muy dem ci paas wala di dem ci ay ndaje yoo xam ne daanaka bu delluwaatee du fa jëlee benn ibra du fa jëlee benn mawisa loolu amul sens kon desoon fa nga nekk moo ko gën kon dafa am anam boo xam ne moom wax dëgg yàlla mën nañ ko tuddee leneen waaye bu ñu ko tuddee màggal juddu yenent bi bu ñu ñëwee ci ñaareelu tomb bi mooy ñi nga xam ne ñoo koy diingat damay faral di wax ni booy weddi di nga weddi ba weddi li nga xam ne dëgg la te doo ko yëg booy araamal di nga araamal ba lu araamal lu yàlla daganal te doo ko yëg beneen bi mooy li ma ciy gën a seetlu mooy noonoo ab taifa maanaam noonoo benn kuréel dina tax ngay weddi ba weddi dëgg wala di araamal bay araamal dëgg alquran dafa ne wala yajrimannakum shana'anu qawmin ala an la ta'dilu i'dilu huwa aqrabu lit taqwa maanaam noonoo aw nit bu mu tax ngeen bañ a maandu gis nga borom xam-xam da nga war a am insaaf am adala maanaam da nga war a am maandute goo xam ne mais boo gisee dëgg mu génnee ci beneen taifa boo xam ne nekkul sa kuréel maanaam nekkul ci sa taifa nekkul ci sa xisbu bi nga xam ne ci nga nekk da nga kaa war a nangu waxtaanee yenent bi nga visé benn bis ne bis bii ci la gane woon jamono wala boog ñi ëpp dëppoo nañ ci bis bii la gane woon jamono kon damay créer benn événement di ko ci waxtaane loolu kenn mënoon ne bidaa la mënta nekk bidaa lan moo tax bu dee defee nga ko nam ko war a defee minal alif ilal yaay fan tudd yàlla jàng alquran waxtaane yenent bi alayhi salaatu wasalaam leeral ay jaar-jaaram leeral njàngaleem foofu fan la fa nit mën a génnee bidaa amut moom ak séminaire bi ngay def ak conférence bi ngay def ñoo bokk yem faqat yow da nga kaa def ci beneen jour bu bokkut ak gàmm kii def ko ci gàmm jublu ci màggal yenent bi alayhi salaatu wasalaam pourtant ki koy def julli la ni yow diine ji la cay araam leer na la cay dagan leer na diggante bi nag am na ay mbir yi lënt yi nag am nañu suñu borom dimbali ñu génn ci am nañu suñu borom dimbali ñu ciy xuus waaye bu dee rek waxtaane yenent bi jàpp ko ci bisu gàmm ak ñàkk koo jàpp ci bisu gàmm ñoo ci bokk yem bu dee leeral sunna si yenent bi ak waxtaane yenent bi kenn mënu koo def bidaa loolu moom sama baat ni poto kenn mënu koo def bidaa léegi nag yañ cay def maanaam buñ ne yenent bi la ñuy màggal mën nañ ci sosaale laaxaale ci mbir yoo xam ne yooyu moom aslan du ànd ak diine waaye kantaa defee ko ni ko yenent bi alayhi salaatu wasalaam jàngale maanaam di leeral njàngaleem su ma ne ni ko yenent bi jàngale mooy di ci leeral njàngaleem mooy yenent bi moom moo ñu digal jottali leen ma donte benn aaya waxtaane leen bani Israël wala xaraj
ak yeneen ak yeneen léegi nag yonent bi bu diglee yooyu ak hadiisu naas bi qadru uqulihim ak yeneen yonent bi leeral ay mbir yu bëree bëri léegi nag ay nit dajaloo jàpp benn bés ne bés bii bu jotee ku nekk na nga bàyyi la nga jàppoon ñu ñëw màggal juddu yonent bi ci ban anam ci waxtaanee ko ginnaaw bi ñu jàngee alquran ginnaaw bi ñu jullee ginnaaw bi ñu lekkee ba suur sol suñu yére yi rafet toog jox suñuy conférencier ñiy tagg yonent bi bu ñu paree ñiy toog waxtaanee yonent bi dañ ko doon tagg Hassan ibn Saabit da ko doon tagg ci kanamam mu ciy kontaan lool bu ko yéefar yi musaan a ŋàññi wala yahuuti ŋàññi ko Hassan ñëw tontul ko yonent bi di ci bëgg di ci kontaan kon tagg yonent bi foofu amul problème saxaaba yi dañ doon gën di def daawa di woote yow nga dajale nit ñi ci benn guddi fàttali leen dund yonent bi fàttali leen jaar yonent bi alayhi salaatu wasalaam yaa axi foofu kenn mënu faa génnee kenn mënu faa ne bidaa mu ngi fa bu dee nag bis bi ñu ko jàpp mooy sa problème waaye léegi ñoom bu ñu ko jàppee ci fukki fan ak ñaar ci weeru gàmm ci guddik altine am na koo xam ne jàpp na yonent bi judd na ci beneen bés fukki fan ak ñeent kii jàpp fukki fan ak benn kon foofu tamit problème amu fa ndax lan wute daa am ñiy jàpp lu gën a tarjeex ci ñoom mooy lan fukki fan ak ñaar ci weeru gàmm ñu ciy waxtaane yonent bi yaa axi foofu kenn mënu faa ne bidaa am na fa bidaa kay fi mu amee mooy yow mi bañ koo def man foofu loolu nag sama gis-gis la yow mi ko bañ a def nga ne lan moo tax du ma ko def mooy saxaaba yi daawuñ ko woon def d'accord neel saxaaba yi daawuñ ko woon defee nii yonent bi daan na ko woor nga ne dañoo war a woor pourtant am na koo xam ne da doon woor bisu gàmm am na koo xam ne day woor bisu gàmm mais nag est-ce que farata la yonent bi kooram gu nekkul farata ci ñun ba bisu gàmm bu jotee ñun ñëpp dañ ko war a woor déedéet sawmu tatawwu la yonent bi daan na ko woor d'accord yonent bi daan na ko woor waaye yow maanaam du farata ci yow benn koor mooy farata muy weeru koor kon nag yow bu la neexee war ko bu guddee nga waxtaane yonent bi bidaa fi muy nekkee mooy yow mi ko defut ba noppi nga jàppee ko lu xaraam jàpp naa ni yow yaa def bidaa lan moo tax yaa ngi xaraamal mbir moo xam ne amoo ci benn nas buñ la laajee luy sa nas nga da ngay naan saxaaba yi daawuñu ko defee nii bëri na lu saxaaba yi yow saxaaba yi est-ce que ni ngay defee conférence noonu la ñuy defee conférence dañ doon organiser teg ay baas woo ay caméra est-ce que saxaaba yi noonu la ñu doon defee daawa saxaaba yi est-ce que dañ doon taxaw ci benn rond-point ñëpp wër leen ñu ut ay lampe ut ay kii ut ay rajo commencé di wax ni ngay daawaa saxaaba yi daawuñu daawee noonu kon kay yow yaay def bidaa kon fawda maanaam li ci gën a garaaw sax mooy jàpp bi nga koy jàppee bidaa bu bon dèjà yow yaa ngi araamal ci diine loo xam ne maa anzalallahu biha min sultaan yaa ngi araamal ci diine loo xam ne yonent bi araamalu ko yàlla suñu borom subhanahu wa taala araamalu ko yow kay bal yow yaa ko araamal ci sa gis-gis ak sa ra'yu ak sa kem xam-xam kon jàpp naa ne ki koy araamal ba àgg ci dayoo araamal gi foo xam ne daanaka day xaw a jéggi dayoo kooku moom moo nekk ci bidaa bu bon ndax créé na benn bidaa mooy lan créé na noonoo ak bañ a gàmmu ci anam boo xam ne amu ci benn nas buñ ne amu ci nas mooy amu ci benn texte kon kay yow yaa créé bidaa waaye ña koy def nañ ko war a defee ñooñu moom macha allah ñu ngi ci lu baax ñu ngi ci li Yonent bi waxoon képp ku sunnaal sama ginnaaw sunna soo xam ne xam nga Yonent bi waxee képp ku créé sunna du caage ne da ngay indi sunna bu wuuteeg Yonent bi waaye da ngay indi sunna soo xam ne ku ko gëstu da nga koy fekk ci diine Yonent bi yàlla suñu borom subhanahu wa taala daan na ko nettali Yonent yi fi jiitu woon ne ko lan li nu sabbita bihi fu'aadaka ngir ñu dëgërale sa ngëm léegi man ma dajale ay takk samay baas teg ay sees ñuy waxtaane Yonent bi ngir lan ngir yokk suñu cofeel ak suñu mahabba ci Yonent bi nga ne ñun dañuy def bidaa kon xanaa Yonent bi moom ba ko yàlla di nettali Yonent yi jiitu woon da doon def bidaa yow mi koy araamal te amoo ci nas yow yaay def bidaa attention nañ bàyyi xel ci loolu léegi nag keneen ki koy defee ci anam boo xam ne daray lislaam doo ko ci gis doo ci gis daray sharia doo ci gis daray lislaam kooku moom moo nekk ci bidaa waaye ki nga xam ne ni mu koy defee minal alif ilal yaa doo ci gis dara lu xaraam kooku nekkul ci bidaa yaa axi kon nag man suma gàmmut warta tax may diingat kii gàmm aw ma jotu gàmm aw ma jotu fanaani gàmm aw ma jotu waxtaan ci weeru gàmm naa toog jàpp sama njàmbur waaye bu ma àgg ci dayog di ko xaraamal ba di ko def mawdu di ko def tem sak weer ma ciy waxtaane da ngay sonn Yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàppoon naa ni jullit ñi li ñu wute war nañoo daje ci benn mbir mooy lan ci mahabba Yonent bi bëgg Yonent bi léegi nag bu ñu dajee ci bëgg Yonent bi ni may manifesté noonu laa bëggee Yonent bi ak yow ni nga koy manifesté bu wutee yaa axi bul araamal sama manifestation ni ma koy bëggee yow tamit ndax ma bañ laa araamal ni nga koy bëggee nañ nangulante problème bi mooy ñàkk nangulante la ak ñàkk xam-xam loolu rek moo indi coow li ñi koy defee nañ ko war ta defee lu dëpput ak islam ak ñi koy weddi te dañuy weddi teguwul ci lislaam jeex na ñaari ñii rek ñoo indi coow li waaye ña nga xam ne moom ñi ngi ca yoon bu jub bi xam-xam bu leer di leen ko defloo di leen bàyyiloo ñooñu moom macha allah mawliduhu mu'asamu mubarakun muhtaramu ta'zimuhu yan'atimu ala sawi taqaddumi